aar lu ñu bokk defoon na lu ñuy woowee marche plateforme yu bëri yoo xamante ni daanaka dañoo génnoon ngir ñaawlu lu ñuy woowee injustice sociale problème foncier yi dégg ci dëkk bi sama naataango ne démb de seen marche bi mën nañ ko jàppee flop waaw flop daanaka foo sànni mbatt mu surux waaw amul nit sama naataango loolu la ñu wax ñu laaj sama naataango lan moo tax ñu man maa ko wax ndaxte maa yoon foofu sama naataango bi di journal La Tribune ne corona fiasco waaw journal Les Échos ne daanaka de aar lu ñu bokk ne mobilise pas mobilisé wul kenn demul journal Quotidien ne test compliqué premier test compliqué daar lu ñu bokk ndaxte ku nekk xam na démb bari loon nit naka noonu itam amoon na ay problème respect des gestes barrières ci coronavirus bi daanaka nit ñi masque bi wala sax nuñ doon marché loolu problème woon ci coronavirus bi sama naataango laaj nag lan moo war a li nu mel kii di Guy Marius Sagna jël parole mu ne waaw ñun boo gisee démb mobilisé wuñ nañoo xam ne dëgg ñun defoon lañ ñu war a def lu ñu waroon def nañ ko waaye nag kii di Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur moom ak préfet Dakar dañoo teelul autorisé marche bi looloo tax kon sama gars yi démobilisé wu loolu la de ñun def lañ ñu waroon def. nu man tamel journal Enquête ne démb de gars yi génnoon nañ ngir manifester seen colère wone daal problème la te dañuy continuer di xeex ngir nguur gi respecter sénégalais yi Union européenne ak Sénégal bras de fer bi ci wàllu réciprocité ci wàllu tëjee frontière aérienne ku nekk xam na Union européenne tëjal na Sénégal seen frontière mu toll nii daanaka munoo fa dem noo ko bëggee sama naataango bi di journal Source A di Sénégal moom tamit nee na def nañ lu ñuy woowee réciprocité moom tam tëjal na ko frontière mën nañu wax ne dëgg ban tëj frontière tëjul benn frontière Sénégal tëjal benn frontière Union européenne seen gars yi ñuy jaabaajonge di jëw di dem nu mu la neex waaw Air France ñëw na fi depuis le 15 juillet bi ñu ko ubbee barki dem ñëw nañ fi ku nekk gis na leen man gis naa leen naka noonu Iberia bokku fa ñëw na fi sama naataango journal Enquête ne nañu wax dëgg lii wone day wone rek Sénégal daanaka moom amul doole économique waaw boo amul doole boo dirante mbagg ak koo xamante ni bokku leen maas yooyu yaay dem terre loolu kese la du leneen question de rapport de force kese la waaw looloo tax Union européenne ne Sénégal abal leen ñu xaar leen rek ba seen coronavirus réglé baa ngeen di ñëw moo tax Mokhtar Ayni jël parole kooku nag xam na bu baax a baax ci wàllu trafic aérien spécialiste la ci wàllu wulee nee na léegi dañu xam ne dëgg nañ continuer di coopérer ñun ñi africains yi ndax de ñun gis nañ daanaka Union européenne lu mu def xëy na loolu dina tax ñu wàññi yëf yi ñu wàññi yenn métti ñu wax ci wàllu gazelle yi nag ak seen coow ku nekk xam na Abdou Karim Sall temps yëpp ñu ko doon clash di ko sonal ci journaux yi sama naataango ne du Abdou Karim Sall kese de ku nekk xam na lu nu mel man def naa sama enquête Libération ne gis naa kenn beneen ministre ñu laaj ko ban ministre mu ne Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur bokk na ci ñi jël gazelle yi foofu la yóbbu ci fermam waaw moom mi ferme boobu mi ngi koy yor fële ci Linguère foofu la ko teg jël na ci ñett sama naataango de lii di doon war moom tamit bokk na ci kon du Abdou Karim Sall kese sama naataango bii di journal lii quotidien wax ji mu ne waaw gazelle yi lan moo tax sama gars yi ku nekk di wuti ay gazelle Oryx rek ngay wuti lan la sama naataango bii journal lii dañu waxante dëgg xam nga lan la lii nii sama naataango ne du pour dibi Oryx du loolu de du pour biodiversité bi ñuy wax non fétichisme daanaka am na mbir bi ci ne la sama naataango bi di journal lii lan moo tax mu ne xam nga gazelle ku nekk xam na kooba waaw nu mel béjjën bi moo garaaw ndaxte symbole de pouvoir la boo ko amee di nga am richesse am pouvoir am yenn yoon kon yëfu mystique la moo tax gis ngeen Yékini daanaka buy dem bëre yi da koy yor naka noonu kii di Balla Gaye 2 moo tax sama gars yi di profiter dem ci côté boobule ci moment boo xamante ni daanaka ñuy calculer Macky Sall mi ngi ci 2024 mun na jógee ci nguur gi symbole de fétichisme la sama naataango loolu la wax ñu wax nag ci litige foncier diggante kii di Babacar Ngom PDG Sedimac ak waa Ndingler sama naataango ne Babacar Ngom def na ay proposition gannaaw médiation yi ne day able yenn ci hectares yi mu yor waa Ndingler waaye nag ñooñu jot nañ ko répondre rejeté nañ catégoriquement li nu mel bëgguñu ko ñoom lu ñu bëgg mooy mu delloo leen seen suuf loolu la l'observateur wax sama naataango bi du journal Sud Quotidien ne fu mu toll nii litige foncier yi bëri na Dakar bëri na Saint-Louis bëri na Thiès Kolda Sédhiou Ziguinchor Matam Tambacounda mën nañu wax rek daanaka bombe bi léegi mu éclaté ñu wax ci kii di Diop Iseg gannaaw nag biñ ko placé sous mandat de dépôt bi mu amee problème moom ak Dieyna Baldé tey ji nag yëf yi mi ngi continuer di nax saay pour moom ak famille am sama naataango ne Bamba maasewul de l'observateur ne nouveau coup dur pour Diop Iseg Amsatou Seydi ñaareelam bi
daa bëgg génne famiyam génne ko ci mbedd mi yaayam moom Diop Iseg aawam sëram ak doom yi yépp daanaka ñu ngi leen di menacer d'expulsion ñu génne leen ci kër gi sama naataango ne fu mu toll nii Diop Iseg ëllëgam wóorul moom ak famille bi ñu jeexal ak sport journal record wax nag tey ji ci Liverpool entraîneur Sadio Mané bi mi ngi xool naka lay def ngir remplacer Sadio Mané wutel ko remplaçant ndaxte jàpp na ni Sadio Mané boo moyul dina transféré ngir nag préparer li nu mel mi ngi miser ci ku ñuy woowee Jérémy Doku mi ngi cosaanu Ghana sama naataango bi di Stade Quotidien jox parole Ismaël Sarr mi wax lan moo tax mu signé ci Watford ñu laaj ko ndax regretté na ko nee na nag amu ci benn regret moom lu ma bëgg kay jeexal liggéey bi ngir ñu continuer di maintenir fu ñu nekk moom ak équipe am nekk parmi les meilleurs ci sunu lam nag Lac 2 mayul dara Tapha Tine nee na nag seen bëre boobu bu fekkee ni Tapha Tine ñeme na taxaw ñu xeex te jàpp na ni moom Tapha Tine du dara du caaya bokk na ci ñi gën a nul bu fekkee ni ñeme na croiser le fer la bataille sera dure. Jërë ngeen jëf.